xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ tegee loxo lu tolloog 30 élèves ca Thiès te ñooñee yore woon ay épreuves yu ñu corrigé woon ci ay examen waaye tamit ci mbir moomee ginnaaw ba ñuy daal di amal enquête yi di ko wëyal mu daal di teere ji ca Parcelles Assainies unité 18 bañ tegaale ci loxo akub gardien kii di Samba Thioune yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci tricherie yi nga xam ne moom mooy am ci examen yi te yoon daal di koy dippee fraude ba noppi daal di andi daan yi nga xam ne moom la ñuy daal di teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di amal. si li ni mel kii di Samba Thioune ne élèves yi nga xam ne ñoom ñooy amal tricherie maanaam fraude ci ay examen ci réewu Sénégal ne en quelque sorte ñooñee ay victime lañ waaye nag ne ay victime responsable lañ ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne bépp examen bu ñuy amal ci réewu Sénégal bu ñuy tànn épreuve yi ba noppi daal di koy castere waaye tamit daal di koy yóbbu ci gox ak goxaat yi ci réewu Sénégal ne loolee benn élève du ko daal di fekkee nee na question bi moom mooy naka lay élèves yi di def bay daal di am épreuve yi ba ñuy daal di am tamit ay épreuves yoo xam ne dañ koo cotiser ba daal di noppi donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ci mbir moomee principal responsable yi du nekk mënta nekk élèves yi waaye ne autorité administrative yi la ci réew mii di Sénégal ne ñooñee ñoom ñooy daal di sookee fraude bi ci réew mii di Sénégal waaye tamit ne élève bi nga xam ne tamit yow yaa dem daal di uti ay épreuves yoo xam ne dañ koo daal di sàcc ba noppi daal di koy corriger ne akub victime nga waaye tamit victime bu responsable nga. ne nag lu leer ba am moom mooy que ne akub élève bu ñu la jàppee ngay tricher ci réewu Sénégal mën nañ laa daan lu tollook ñett ba juróom benn weeru kaso yoo xam ne da nga koy daal di tëdd waaye tamit ne mën nañ laa daal di aj lu tolloog ñetti at jàpp juróomi at si nga xam ne dootoo fi defati examen waaye tamit ne mën nañ laa alamaan alal bi nga xam ne mën naa daal di dem 500 000 jàpp 1 million de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.